waaw arbitre bi mi ngi wax ak ñoom kat appi jël la dóor mu daanu jël la waaw waaw na ngeen gore rek waaw waaw tey sama cameraman bi Modou waaw arbitre bi soufflé na arbitre mi ngi waaj a soufflé grand combat bi diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour ñoom ñaar ñi ngi lewtoo lundi 6 juin 2022 ci stade Iba Mar Diop bésu Momo production la waaw waaw ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Daouda Fall à gauche Youssou Ndour à droite Youssou Ndour moo ngemboo ngemb bu weex bi Daouda Fall ngemboo ngemb logos bi am lu rouge li ñoom ñaar ñi ngi lewtoo tey Thiatou Daouda Fall diggante Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour lundi 6 juin 2022 bésu Momo production grand combat bi diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour ñoom ñaar ñi ngi lewtoo tey sama cameraman bi Modou Lezane TV Diba moo leen fi nekkal de man la Diba tey de moo fi nekkal waa Lezane TV ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour ndeysaan Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour ñoom ñaar ñi ngi lewtoo combat tic tac la ku jum daanu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état de forme jom ak condition physique moo koy gagné Daouda Fall ndox na liy dem demul ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Thiatou Daouda Fall sànni na gauche Thiatou Daouda Fall sànni na gauche loolu yëpp buntu lay wut Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour numéro 2 Thiatou Daouda Fall cokkaas na Youssou Ndour cokkaas na Thiatou Daouda Fall doon na gauche droite Youssou Ndour jël na ko jàppante nañ ñoom ñaar Youssou Ndour ngay dóor pour mu siggi ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour ñoom ñaar jàppante nañ ndeysaan Thiatou Daouda Fall jàpp na mais Youssou Ndour jàppul Thiatou Daouda Fall lu mu jàpp moo gën a wóor Thiatou Daouda Fall lu mu jàpp moo gën a wóor ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ndeysaan ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour ndangeñ bi yàgg na la ilaha illallah Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour Thiatou Daouda Fall Youssou Ndour ñoom ñaar jàppante nañ la ilaha illallah Thiatou Daouda Fall daan na Youssou Ndour jël la ilaha illallah Thiatou Daouda Fall daan na Youssou Ndour jël ba amul benn werante Thiatou Daouda Fall daan na Youssou Ndour jël ba amul benn werante ndeysaan lundi 6 juin 2022 ñu ngi woon ci stade Iba Mar Diop Momo production la ilaha illallah dëgg la ndeysaan